asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñun ñëpp a gisandoo liy xew ci réew mi loolu moo tax nag buñ ko wutal waxtu ci war a wax ak bu dox jotee ñu jóg dox. la ma waxoon rek ci laa bëgg a yokk tuuti. réew mi famille bu nekk am na responsable bu ñuy wax responsable ku ne xam na ne responsable bu mag bee mag a mag a mag bii kilifa ñëpp ma nga ca penku waaye ku ne xam na ne wax na waxati na wax lu na itam ba tàyyi kon kenn ku nekk bépp responsable religieux coutumier responsable politique responsable bu mën a nekk ci pouvoir wala opposition am nga responsabilité ci réew mi ci sa gox ak nit ña lay déglu fi ñu toll nii malaayika yi nun ñëpp la ñu interpellé rawaan yi nun ñëpp la ñu interpellé jinne yi nga xamante ne bii duñu ay yàqkat dañoo bëgg lu baax nun ñëpp la ñu interpellé fi ñu toll nii fu xale yi defe dara rek foofa am na leader politique boo xamante ne bii moo leen coiffé mbaa ñu koy déglu bu ku nekk defee nii ma def mbir yi dal di dakk kenn ku ne bu waxee ak i nitam man samay nit kenn du gis ñu bokk ci au contraire dañu yàq ba noppi ñuy ñëw jéem a defar dëgg bu ñëwee dañu koy wax waaw Sëriñ Muntaxa mi ngi ci li mu war a nekk wax na ba tàyyi waxlu na ba tàyyi waaw koo xamante ne bi nag yàlla du ko rus yonent bi rus ko Sëriñ Tuubaa rus ko malaayika yi rus ko réew mi dañu ko war a rus waaw benn kàddu ba mu njëkkee wax rek dara waratul a xew jàmm rek war a xew man nag duma yem ci wax ji nii bu soobee yàlla dinaa fexe ba fu ma fi mën a taxaw dinaa dem taxaw fa xale yu ma jàkkaar loolu dinaa wax ak ñoom waaw ndax itam loolu sama responsabilité la bu njëkk dañ daan wax ne man maay sëriñu bandi yi loolu lañ daan wax may dem ci gorod yi di leen fa jëlee di leen convaincre di leen dugalaat ci société bi di ŋaati ànd ak ñoom ci naaj wu tàng waaw maanaam di waaj a am juróom-ñaar fukki at du tax ma naan damay dem retraite ci liggéey bi déedéet ku tedd ki bi muy liggéeyal yàlla di liggéeyal yonent bi di liggéeyal alquran di liggéeyal l'islam musta wàcc man fas yéene gii ma fas yéene liggéeyal ku tedd ki du ma ci jéem a wàcc xanaa ñu dugal ma ci biir suuf loolu damaa bëgg ñëpp xam ko waaye réew mi daal ku nekk responsable nga li ma bëgg a wax du xaj fii waaw gis nañ démb ba fi tubaab yi nekkee jàpp nañ ku nekk bi fi tubaab yi nekkee rey nañ ku nekk rey ay reyin yu doy waar waaw ñii bi ñu fi nekkee itam bi tubaab yi demee ba Sénégal yi jël seenum réew itam wax dëgg yàlla noteel gi moom du ma ni deñ na à 100% waaye lu ci bari deñ na waaw bu ko defee nag kon léegi bu nu fexee ba voisins yi africains yi yàpp nu waa adduna yàpp nu te loolu réew mi mérité woo ko waaw ki nga xamante ne bii moo demoon ànd ak tubaab yi di liggéeyal boromam fanweeri at ak ñett ñëw bàyyi ñëpp réew mi di réewam ñëw baal ñëpp ñu réew mi di am réewam mérité wul lii xew waaw te waxoon naa fi bayit boo xamante ne bii ba muy soog a jóg ni woon xadd anqanil yow ma xubbul ahli wal watan han darki mali zawil anwari wal fitan du ci àggi ne ma Samba war a wax wala ma Demba war a wax képp ku ñaar di déglu wala ñett war ngaa wax bu def jotee war ngaa def di ngeen baal moo salaam